sono ki nga xamni mo ñu jité di ministre de la justice garde des sceaux dañoo sétlu ni bi mu ñëwé fi batay dafa am liggéey bu nga xamanteni ni ñi ko fi jitu won ak bureau bi nga xamanteni mo ëmb liggéey kat yi nek ci walu yoon defon nañ ko mom nak bi mu ñëwé batay liñ doon xaar ci mom moy mu ñëw taxawal mbir mom jëmmal ko waye bi mu ñëwé batay dañoo gis ni wax dëgg yalla lolu amul benn jéggu bu ci def mbir mi dafa tagatembe demul dikul dem nañ sax ba japp ni mom dal li ñor liggéey katu yoon nekul yittem lenen moy yittem mu def fi at mu def fi ñetti wër mu def fi juroom benn wër lolu amul solo ah merci délai de grâce amna quand même waaw li tax may wax lolu moy dafa am liggéey bo xamni jot nañ ko def bu ngeen sétlo liggéey katu yoon yi tok nañ ñetti at yo xamni grève wuñ parce que bobu ñi ngank syndicat bi ñu ngi doon def benn liggéey bu am solo and ci ñi nekkon ci ministère bi bi yalla défé ñu daf ko ba liggéey ba jeex nak mu jeex tak mom bi mi ñew danaka dafa fekk ni bu doon añ dañ nan togg nañ ko bam ñor yak lek mo ci dess mom nak dafa ñew ni du yak lek gi ñun lool mënuñu ko nangu parce que amatul dara luñ ko sant luñ ci def mom da koy concrétiser rek mu jeex mais liñu gis moy mbir mi demul dikul dafa taxaw lool nak ñun mënuñu ko nangu ba tax na ñu ngi ñaax di waxit syndicat bi nga xamanteni mo ëmb liggéey kat yi nekk ci walu yoon na jël ay responsabilité parce que li ñun mënuñu ko nangu dootuñu ko nangu ñom buñ ko jël ñun dañ jël suñu responsabilité parce que nous sommes légalement syndiqués et nous sommes dans cette structure c'est la cellule syndicale de base donc nañ jël seen responsabilité fassiyene même bu fekke jamar lolay doon ñu jamar lok ñom ba li indi won lolu mëna indi wat ñu concrétiser yoy nga xamné ak yoy nga xamné am nañ ko ñi fi nekk ñu am fulal lañ ñu am fayda lañ ñu xarañ lañu parce que bo sétlo ñom biñu diké tay ji li ñuy wax ni ñun dañoo bëgg ñu concrétiser ko tabarfakallah ñom ñoko liggéey ba mu ex fi and ci ex ministère bi parce que ñi fi nekkon biñu ñëwé diko def dañ ñun ñi bayi leen ñu and ak yeen ci liggéey bi ñu and ak yeen ci liggéey bi gisulen fi benn yëngu yëngu biñu démé ba mu xam am ay lu tak ñu ñom ñu soké xex bi ñu xex ko ba mu amaat ay jéego yu am solo tay ji nak ki ñew li metti ci mbir mi moy mom bi mi ñew fekk na liggéey bi yëpp def nañ ko amatul ralal ñu ko sant pour mu accompagner ko amuñu lu dul demander ko ñu dem concrétiser ko muy les réformes statutaires ak décret yi nga xam dañ ko wara publier yi jël en charge centre de formation judiciaire mais texte yi nga xamanteni da fay amal impact ci liggéey liggéey kat yi nek ci walu yoon amul dara lu mu ci jël en charge lool nak dootuñu ko nangu tay dootuñu ko nangu ëlëk parce que mom amul dara luñ ko sant lu mu ci def day concrétiser mu jeex motax nak bu jaré jamar lool dinañ ci dem njitu réew mi dañ koy sant diko gëreum def na lim waron def recevoir na bureau exécutif national bi taxawu nañu jappalé nañu mais ñinga jëwriñ ji nga xamni mo nek ci walu yoon fofu la mbir mi tagué motax nak comme ko tuddu ngeen jitu rew mi dinañ ko wax na wax ak jëwriñam bobu yi mu wara def pour liggéey katu yoon mu def ko mu jeex parce que mom limu warona def def nako joxé na ay instructions ñep gis nañ ko ci conseil des ministres bi